الله يونين كنت جاب نقولي مفتي وخنان يا شيخنا خذ بيديك سما خريقة ما يبل نار بجرجف نيالوانا تلك لفل نار بجرجف لوكو مصدي وقم ملني بل ورم يا ساد جرجف يا شيخنا خذ بيديك لا إله إلا الله محمد رسول الله
ثم سلم على من وللخلمة محمد yaay ngeen ni suba la gaf nga ni damay sant Cheikh bu Mohamed kii ngay sant moo jubóog maam dama wayoon ni xaadir yi bég leen ndax kullu shay'in yahudu ila aslihi ma ni ci mujjug jamono ñëpp xaadir la ñuy doon bu nu nee ba ci kanam jigéen dégg turam moom sama turandoo wala yoonam ñu koy wooyee tarixatu ahmadiya maa la ko wax kenn xamul lu mu doon kenn ku ko jàngal wax leen ma ko ku ko jàngal kenn xamu ko ku dul yàlla mi ko sant tamu raw ñëpp ci daan toog ci néegam soreeg waa daara ji lu mat 1 kilomètre nga gàtt ci alquran mën na du noonu de ngay dégg baatam te gisoo jëm koo koy achi abi Muhammad moo doon maamam rasulullah ma wax la ko léegi moo jubóog maamam rasulullah ma wax la ko léegi maam Balla Dia fii ci njàpp maam la ci alpha mi toog jërëjëf wallaay war na mën a ne ñing dafa gént ay yoon ni am na sëtu yonent boo xamante ni moo doon yoon ci Yàlla Muhammad buy ñëw dafay ànd ak mbooloo mais ñi ngi ciy gis ñi ñu dul gis ñoo leen ëpp mu ni bu ñëwee kullu wali ala qadami nabi mu ni li ngeen xamoon ci xeer mooy yonent bu tegee tànkam ci xeer bi day mel ni peur ba tànkam marqué ci bu ko tegee ci suuf nag bépp suuf yi dañu njëkkante ñëw suul ko ba du marqué mu ni moom bu tegee loxoom ci xeer mu marqué bu tegee tànkam ci xeer mu marqué ndax day nooy nepp mu ni buy ñëw nag li koy topp ay gëléem dana ci bopp fu gëléem yi yës sax soo demee di nga ko fekk seen marqué ya mu ni boobu sama dëkk bii di nja bëgg naa bu ñëwee jigéen ma sama wet lay dëkk mu rafaatal ko ci sama dëkk bi bëggoon naa ñu koy woowee nja asaani boobu ci riwaay yi ci la bokk ma wax la ko ci kan ngay julli huwa lil xalqi rahmatun wa shibaa dafa doon ci ñoom yërmande ak ku wér di leen saafara akay wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin waaye an ñi bëgg yonent ku fi gën a bëgg Seydina Muhammad man kii may way yëgal ni moom ma gënal sama yaay man kii may way yëgal ni moom ma gënal sama baay jërëjëf Haydara am xaali bu ne ma fu ma leen gis xammee leen deretu Rasulullah ma la ko xëy kii may way moo ma gën a soxna ki doon kii may way moo ma gën a def ko bànneex ci àddina mbooloo mi kii may way billahi wallahi tallahi moo ma gën a sama sëriñ bu nekk di Rasulullah moo si gën defe ni ñu màggal Seydina Muhammad yëg leen ni ku ko bëgg dem àjjana Seydina Muhammad nabi ku ko yaakaar
dem ajjana Sidina Muhammad ku ko roy dem ajjana Sidina Muhammad ku ko tantal dangay dem ajjana Serigne Mohamed Khalifa bi kaay yaa tantal yonent waaye ana ñu bëgg Rasulullah ku ko tuddee doom la jëf soxla yu sa yàpp yaram arab na saara jëf may mun sama jarba ku ko tuddee doom sa yàpp yaram arab na saara man de moom la tuddee sama taaw ana yaay Mohamed ana baay Mohamed ana ñu ko bëgg a tuddee doom mbooloo bi xanaa xamu leen ni bu ñuy tagg Sidina Muhammad ku jóg taxaw dem ajjana Adja may mu ne lo ak waa Samba Diankour su ñu amee bu wootee ñëpp fay ñëw maa la ko wax man de sama ndey mu ne wallaay kay dem yow sama كل من سميا صلوا على المصطفى يا كل من سميا صلوا على المصطفى يا مالك خلاص في رسول الله سميا
المصطفى المختار ويكون يبني يا نبي يا ابو داود وما يقدر اقول يا ابراهيم Sëriñ
tàccu leen moom Bismillahirrahman
ma am benn way bu ma way 5 minutes mu bañ a tas bàyyi la dama la koy ñaan xam nga lu tax jataay bi lañ ñu doyee xool leen te bu ñuy wane seen cofee man la yow la wala borom Ndiassane borom Ndiassane moo la fi dajale nit ñi ni ma koy defal cofee du réer lu ko nit jàppe xam ngeen moom mu jógee xam nga mën ngeen a wax Ndiassane du wéet ngir li fi maam Bawo mën ngeen a wax loolu est-ce que su ma ko waxee du ngeen maaw dama bëgg benn yoon mu riir ma xool mën ngeen a wax Ndiassane du wéet ndax li fi maam Bawo dama bëgg ñu ko da ngeen naan Ndiassane du wéet Yeah.
ndax man foofu nag moom Zuhayr laa fa jël wala Hassan ibnu Sabit wala Antarata ibnu Shaddad li may wax ci nit ki day nekk ci moom te nañ ko seetlu nañ ko seetlu
li may wax ci nit dafay nekk ci moom bind naa ca way yu bari wax naa ca wax yu bari rabbi ighfir lana kooku beneen sëtam la nahnu abiduna yërëmal ki nu naan Sidi Abdullah rabbi ighfir lana nahnu abiduna foofu nag lay dugale bàyyi way woowu nag mi ngi tudd ñu bàyyi xaste est-ce que xaste baax na ñi ngi koy def ci internet ñi ngi koy def ci kër yi ñi ngi koy def ci penc ñi ngi koy def ci réew ñi ngi koy def ci àddina ma bëgg ñu bàyyi ko tout à fait ndax xasit rek mooy xaste ku bañ ñu wuñ ni sa ay maytu la di génne ay bi nañ lu ma ca wax waxal ma gaay ay xaaste ndax mu buyee na bu lëgët yee ku wat sa mbubbu gis ci kaange doo tala xaste bay werante waxal ma gaay bay xaaste
ñii di unité africaine mbaa intégration africaine moo ko njëkk a def ci réew mi ne leen Cheikh wàcc waa su yëpp mu boole leen boole ca suturaal na leen daan tere yi ko xas moroom moom ne leen Cheikh wàcc yàlla na nu yàlla xiir ci wax lu baax ak di ko jëfe di wax yu rafet waaye ku góorgóorlu ba mën a wax yu bon yi mais fexeel nga wax yu baax yi tubaab nee na qui veut le plus peut le moins qui veut le plus peut le moins ah monsieur Ba ku mën lu bari wala mën lu tuuti di góorgóorlu bay wax bon bonu nit su waxee yu baax yi ku gis jotaayu Cheikh al Khalifa bii mu ñëw di porte parole kenn mu guddi lool mu ñëw xam ni naw leen xew mu ni na ñëw ànd ko moom nañuy wane ñu rafet yooyu te jéem a bàyyi ayib bi ku koy def day waral mu wuññi seen ay Rasulullah nee na wax ji nga wax ci sa mbokkum julli waxul nga sosal ko nee na doon ci dëgg te muy bàkkaar nga weer nee na wax nga yow ne balaa ngaa faat di nga def bàkkaar bu ni mel ba ñu teg allahu akbar kon dama bëgg nañu delloo ñun ñëpp suñu xel bay dama bëgg bu mu am arrêt ma ñëw man toog ci wetu sëriñ nga yëkkati jataay bi ñëw bor lu fi manqué nga mottali ñëwal bum gaa ngi nii sama soxla defal nii la neex gaay jigéen ma faa bum gaa ngi nii sama gaay jigéen ma faa bum gaa ngi nii sama la neex gaay jigéen ma faa borom bi damay ñaan kuy taay defal joxaan nga fa ci mbaa nga baaxoon la ko nii rek da ko ñëpp def leen nii lamtu naa fi ay borom jaasa jox naa la xamar borom jaasa yaa ngi nii sama Thank you.
yónnee na gën ci jaam moo ngi boof di yuuxu naan yaa Seyxana xul yadee sama xariqa ma yabal naar bi jërëjëf ni yalwaanatil ki la fal naar bi jërëjëf loo ko mës di wax mu mel ni bal borom Njaasaan jërëjëf yaa Seyxana xul bi yadee